mi na rafet nga ñëw wax ca la sa xalaat rek loolu nag wute wut ak lenn waaye nag moom dafa ñëw pour kaasal président Diomaye wala ñëw pour kaasal gouvernement bi wala daal ñëw pour wax li nga xam ne noonu la gisee waaye dafa digluwut président Diomaye digluwu ko te nit ki bu fekkee dem nga ba nga xamante ni yaa ngi ñëw di daw si terrain war ngaa xam terrain ba nañ say dawee ndax bu ñëwee président Diomaye li ko fi indi nee na ñëwu fi pour fayantoo waaw nee na ñëwu fi pour jaay doole. waaw nee na ñëwu fi pour yaani ma ñëwu fi pour maani la. mais moom waxul ñoom nañ ko jàpp de. kan kay dañuy affaire dafa yeex. waaw mais yoon lay wax. waaw loolu lu si yoonam. yoonam néew ci. déedéet xam nga moom dañ koo fal moom bu ñëwee rek daa ñëw rek tàmbalee jàppee moom Mimi. waaw moom la bëgg gaa yi doxal te gaa yi ne ñoom doxewuñ noonu fi mu nekk nii ñii mën naa am duñu si jàpp kenn bu ñu si amul preuve. fi mu nekk nii ku naan lii dafa yeex li jàpp gi daa war gaaw rek kon ñii dañoo war a jàpp far force. kon politique mi ngi dugg boo naan jàpp gi dafa yeex. mais li fi am moom ay nit a ko def. ay golo def non ma ni faluñu woon ay golo faluñu ay mbaam. ma ni ay nit lañ fal. ay nit lañu fal mais nit ñooñu bu ñu si amul preuve duñu leen jàpp yoon. mais li fi mais am na lu fi am. ma ni li muy wax faatu gi muy def nit ñi jékki-jékki wu ñu rek faatu. waaw nit a jël pistolet. nii waaye nit kooku ay mënoo vidéo nit yor ay pick-up yow gis nga ma gis nit yor pick-up jaar ci kaw nit. waaw nit tiire nit. tur waaw loolu ay mbaam. mais loolu lépp sooy bu am réew dafa am nu muy doxee. waaw te il faut nga doon intellectuel doog a mën a xam nu am réew di doxee. déggal li gis nga ñooñu fi awoon sooy bu wax naa la ko fii ñëpp ñi nga xamante ni dee nañ ci li nga xamante ni moo doon lu duñu tàlli mooy keneen jël na réew mi wala ki fi nekkoon moom continuer yor réew mi. mais loolu doy na waaye ñi si dee ñëpp bu ñu leen waxee ni leen li ngeen bëggoon am na dañuy tàlli. ndax ñi si xeex ñëpp ba dee si ak ñi si gaañu ak ñi si nàngam boo leen laajee lan moo tax ngeen xeex si ba gaañu si dañ naan la li ñu bëggoon mooy ñii jël réew mi pour jubbanti réew mi na réew mi jubbanti ko rek. am réew nag sooy bu munta baax lu dut dafa am ñu ñàkk seen bakkan am ñu nàngam am ñu continuer dem far force la. réew yi nga gis ñu dem fi yëpp am na ñu si dee am na ñu si nàngam réew ma doog a baax am réew dañ koy sacrifier mu doog a baax. waaw réew mi nag foofu la tolloon réew mi fi mu tolloon mooy ñu sacrifier réew gi dee gi. waaw am na ay non maata non non mënuñoo fexe sooy bu ba li nga xamante ni dogalub suñu borom la mu jaaree ko fee ñu man ci leen dara lañ ci mënul. waaw dara mënuñu ko ci. léegi nag président Diomaye wax na ni nañu leen xoolal ñi nga xamante ni seen i waajur ñàkk nañ ci. nañ leen xoolal ñi si gaañu nañ xool ñi si gaañu ñaata lañ ñi nga xamante ni ñàkk nañ seenu njaboot ñaata lañ ñi si gaañu ñaata lañ nañ ma leen licencier nit ñaa ngi ci di leen licencier mais nañ ko bàyyi moom lañ fal nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. léegi nag boo taxawee naan non affaire yi dafa war a gaaw ñii dañ leen a war a arrêté ñii dañ leen a war a nàngam ma ni am réew doxewut noonu bu fekkee dañoo bëgg rectir maanaam bu doon jamonoy Macky Sall boo nee dañoo war a jàpp ñu jàpp nga bind am ko bind reetaan ñu ne gars yi kii dañ ko war a jàpp ñu jàpp nga wax dara ñu ne gars yi lu ñu xaar son yi mi dañ ko war a jàpp ñu jàpp loolu la fi président Diomaye jële ni léegi bala ñoo jàpp nit dañ koy woo si lu leer nañ te buñ ko wooyee si lu leer bu ñëwee buñ ko digloot bu jaree ñibbi day ñibbi waat journaliste yi gis nga fi jaar kooku nag kon buñ ko bëmax si affaire yi rankiñe buñ ko bëmax si affaire yi muy jàppe buñ ko bëmax si affaire yi muy tëjee kon affaire yi dafa gaaw ak dafa yeex nañ ba loolu beneen bi ba tey maa ngi koy dellusiwaat si président Diomaye ni ko xañ na da koo digluwul lim ni président Macky Sall du ko ñuy defal teraanga président Diomaye yoonam nekku si loolu moom dafa ñëw pour andi lu bees dafa ñëw xool lu jaadu mu di ko def xoolul ni kii tëj na ma si kaso bi xoolul ni kii def na lii xool dafa xool lu jaadu mu def ko li jaadu nag bu ko defee lu yoon war a def nag lu yoon dara ko def waaye moom li jaadu moom président bi na ko def mooy li ko warloo digganteem ak nawleem bii nga xamante ni kat moo fi nekkoon mu ñëw mu koy ràmpani mu ni àq ak yelleef gii la war a am naa ko jox ba mu mat sëkk kon kooku da nga ko war a remercier si taxawaay bi mu amee si digganteem ak président Macky Sall waaye waroo ko see xalab kon daal yooyu bu waxee teraanga est-ce que du peut-être 100 jours yi nga xam ne amagu ko parteem wala ñiy coow non non parteem di ko xas mu ni mani ñooñu ñëpp mën dara nañ seen déedéet mani parteem ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw xam na leen Abdou Mbow a ngi fi xam na ñamu àndal na dem attaque ñoom Abdou Mbow wax ak ñoom waaw noonu nee na ñooñu dañoo ne seen ginnaaw non na dem wax ak ñoom rek nee na dañoo ne seen ginnaaw sooy bu lu nekk seen ginnaaw lu si yoonam na wax ak ndeyu mbili gi yoonam nekku ci waaw yoonam nekku si xam nga looloo sooy bu dañ ko war a yàgg naa ak moom de non yàgg ak Macky wax yàgg ak Macky mais nit ki sooy bu mënoo ñëw di wax say wax nga ne kii diw a nekk si ginnaawam bàyyi fa diw waxal si diw mi d'accord waxal si diw mi boo amee ay argument nga indi ko tegal argument yi te gis nga lii dañ ko war a tas mooy Diomaye président gii ndax sooy bu ñii ñu fi teg teguñu lii ñu bëgg a imposer gouvernement bi ni ko mën nañ lii xam nga fànn nañ ba pare fi ne nii kii nañ lañ leen war a tas ñu bëgg ni ko bul ñu tas mën nañoo lii mën nañ saa bu opposition bi génnee ñun ñu génn tontu ko loolu lañ ko wax waaw loolu lañ bëgg tey ñun président Diomaye doyewut loolu dara jërul ñu leen fi installé ndax bu leen fi installé ay salaire xaj na mën naa xaj si ñoom wala
dara di jóge si gouvernement bi. lu tax nga iñaan leen salaire. non damaa bëgg mën nañ leen a fal ñu liggéey ñu am ay salaire mais ñu. kuréel nga bëggul daal. kuréel nga non non damaa bëggul ñu nekk fi ñoom toog bu opposition bi génnee di wax seen xalaat ci réew mi te opposition bi dañoo war di génn. suñu waajaangoon ci ginnaawam de Saa Wolof. Saa Wolof ak ñëpp si moom jël na suñu soxna si amatul lu mu wax bi mu ñëwee takk fii jabar indi la war a bébbalee ka nelaw léegi. asa loolu nga bërëxal ku la ko bërëxal la. nelaw la fa nekk woon di daa mënati dara. asa lu ma la laaj. non. Saa Wolof day daa mënati dara ji ci dugal ku la ko dugal lu. non Saa Wolof mënatu dara. dara mënatu ko. waaw Modou ay waay xoolal lii saa ay waay. gis nga xoolal Saa Wolof nelaw la fa nekk woon naa ministre li mu wax xamu si dara. ay waay Modou waaw dëgg. Modou la ay sa jàppee nga am problème de. nelaw la fa nekk woon te mu ne nii te mu jàngat waxi Mimi Touré yi. te mu attan na koo jàngat. ñi mel ne ko jàngat te xamu si dara de daa déggu man mi jël sama temps diglu ko ba mu jeex tànk nag man naa ko jàngat mais moom da doon nelaw. lii nag Modou nag suñ ko rabi. ñii ñëpp nag gis nga ñoom Saa Wolof ak ñii ñëpp fi mu ne nii. li ñu lu ma la laaj. si daa nekk ni li ñu doyee affaire bi mooy bu opposition bi génnee wax ñoom ñu génn tontu opposition bi mais opposition bi kenn waru na tontu lu dul gouvernement bi ndax dañoo war a liggéey dañoo dénk ñii dénk leen di leen fay salaire kon war nañuy wax seen xalaat ci réew mi doxee waaye bu kenn opposition bi génnee wax ñoom ñu génn tàkkale opposition bi loolu na dakk son yi ma joxe hélas. waaw Assane d'accord léegi mag ñi bu njëkk bu ñu masaan am goro dañ koy yiir dañ koy jàppale dañ koy dooleel. si laa nekk di. ci yow laa mas gis ko am goro ba pare di ko. laaj leen ba xam ban heure laa woo biig laaj leen ba xam tëdd na ñoom tëdduñu. lu ci sa yoon. toppatoo. non sa yoon nekku ci heure bi ñu tëdd. yaa ma ko wax de. man la hélas lu ma wax. boo amee sa goro. déedéet toppatoo mooy la. mooy loolu nangul kii tëdd ngeen ndax tëdd bu leen léegi nan ngeen defee nan ngeen. man fi mu doon ay. conseil leen. ma ne ay sa bu xasee wàcc solution fii du ma ko woo. doo leen conseil. du ma leen di conseil. dama leen doon conseil dong de. man lay demee. ñu ne ma waaw baax na ñu ngi koy jëfee fay seeni téléphone. une heure de temps daa jot ma woo leen jot boîte vocale ñoom ñaar ñëpp waaw. ah bon waaw. waaye wax ak ñoom daal li may wax ak ñoom ñaar ñëpp une heure de temps ñu fay seeni téléphone waaw waaye nag nee naa ne heure bi moom 7 heures la wax naa ko bii 7 heures la ñuy xëy si léegi solution. 7 heures waaw. te da ngaa jël ses responsabilités. poyante responsabilité jël naa ko waaw. comme nag nu muy def ak moom. jërëjëf Alaaji. noo gisee Mimi Assane tuddee na ko yàkkamti waaye daf mel ni li muy def rek mooy ak fàttali di wax ni li fi jaaroon lu metti la yaayu